jàng la te njàng ma la ca jiitu mooy alquran Sëriñ Tuubaa ngi koy wax ne kitaabu xayril wara aslul ulumi maan nee na mboolem xam-xam yépp seen cosaan alquran mooy alquran kitaabu xayril wara aslul ulumi maan huwa alkitaabu allazi man raddahu xurima nee na téere la boo xam ne ku ko delloo nanguwoo ca jël la cay sawal lépp luy aw yiw dañ la ko xañ dootoo jariñu ci dara man raddahu xurima waaye wa man yulazimhu yadlu dahra ahrufahu ma tadabburi fiha yaxtawi ganama wa man yulazimhu ku taqoog moom yadlu dahra ahrufahu jamono bu ne ngay jàng arafi alquran yi waaye nag ma tadabburi fiha ànd ak nag di settantal araf ya la ñuy wax di ko xam di ko jéem a jëfe nag ndax nag borom bi ne nag kitaabun arsalnahu ilayka mubarakun ndax lan li yadabbaru ayati loolu ko tax a wàcc de laa mu taalil baa ngoog de li yadabbaru ayati laa jàdde waaye afala yatadabbaruuna alquran am ala xulubin aqfaluha o da ngeen ay settantalul alquran wala seen xol yi tëje moom lay misaal léegi-léegi ne boo rombee kër gu lëndëm guddi da nga naan ñii xanaa dañoo xëccul courant wala dañ leen a coupé ñaar yooyu benn ci am benn xëccu ñu courant wala xëccoon nañ ñu coupé leen du seen kër du leer moom la wax ne afalaa yatadabbaruuna alquran nit ñi gëlëm fu ne ñu jëm fa ndax dañoo xëccul ci lumière alquran bi wala dañ ci xëcc ba noppi ñu coupé leen te sëñ Tuubaa wax na yi koy coupé nee na juróom-ñaari yëf mooy tax ñu coupé la benn boo ci def ñu coupé la ma saddani anhu asyaun tuaddu ila sab'i rasaili saddat kulla man xurima zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil wara naama dooful yaqini allasi saddal bariyata an tawakkulin wabtidaun tarku si xutima waaw nee na zanbun bari bàkkaar loo jàng-jàng alquran mooy dëkk ci bàkkaar coupé nañ ko xatamallahu ala xulub yàlla xol ba lay coupé xam nga waa seen nag duñ ñëw di wekki say piil ak di débranché say frigo ca courant ba la ñuy def ca compteur ba la ñuy def rek coupé ko yàlla itam du dem téye tànk yi di ko la fa ñal naa duutu mën a dem jàkka wala noppi bi duutu may xool ba lay coupé rek tànk ba duutu mën a dem jàkka bët yi duutu mën a xool lu baax nopp ba duutu mën a dara duutu mars xatamallahu ala sami wala absaarihim xisaawa mu ne nag li tax ñu coupé ko zan bun bàkkaar yu bari wa kibrun akuk rëy jàgg lool rëy koo xam nga ne kenn du ma waar kii juddu fi bëkk démb kii nangam dëgg dal bëggoo mu jógee la ci kenn san bur wa israarun ala laibi nuur ci mpo foto la yaa ngi ci mpo yaa nga ca télévision ba rek mat si football baag lambu yaag caaxaan yaag fo rek bi ci def mu ne xubbun li dunya bëgg adduna sa programme bépp adduna la ko ki ngay ñee ku la romb ak oto bu rafet wala ngu bi de kooku ngay ñee waaye doo ñee borom xam-xam doo ñee ko ragal yàlla doo ñee ko mën a jaamu yàlla waaye adduna rek yow ci nga estimé nit koo gis nga ne kooku réussir na diw réussir na waaw ñu ne ndax lan nga ne dafa am xool leen otom bi xool leen këram gi kooku ngay tudde ko réussir te boo du jaar jàkka jaamul yàlla amul benn alxuraan xamu ca dara ba noppi ngeen ne réussir na waaw xubbul li dunya ba ca des mu ne i'timaadun lil wara koo xam ne mbiram yépp itam nit ñi la ci yaakaar yaakaarul yàlla nit ñi la yaakaar nee na nëhama ak foqalee ko waral bi ci des mu ne dooful yaqin ñàkk a wóolu yàlla dooful yaqin la si saddal bariyata an tawakkuli te ne dooful yaqin kum dal doo mën a wakkilu ci yàlla bu ne yàlla ñu naa waaw yàlla nag mi ngi fi waaye nag yàlla nag kenn du ci rek yàlla waaw yàlla nag bay sa tool déedéet tool bi sax yàlla nee na maa koy bay a antum tasra'unahu am nahnu zari'un tool boobu nga defe ne yaa ko bay da nga jël yàlla bay sa tool defe ne yaa bay tool bi law nashaa'u la ja'alnaahu hutaaman de fasaltum tafakkahun bu ma neexee ma def ko mboob léegi kon yow mi doon wax naan yàlla bay sa tool defe ne yaa ci participer sa tool yàllaa ngi fi waaye yaa participer tool bi moom yaa ko bay moo tax yàlla posé question bi a antum tasra'unahu am nahnu zari'un moo tax mu ne dooful yaqini la si saddal bariyata an tawakkuli ba ca tegu nag juróom-ñaari nag nañ ko bàyyi xel bu baax nag mooy wabtidaa'un toppi bidaa nag di fent rek di teg ci diine ji mel na diine ji daa matul woon dañ ci bàyyi xel bu baax wabtidaa'un moo ko juróom-ñaareel de mu ne tarku sii bàyyi yii xotti maa war na yii benn boo ci def nee na ñu coupé la alxuraan duutu dugg loo ko bay boo ngay taaree ratatati waaye du jàll ca xol ba kon nag
nañu ci góorgóorluwaat bu baax a baax a baax niñ ko waxee Cheikh Ahmed ñu ngi koy sant bu baax ndax daara